لا إله إلا الله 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 السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله jawriñu maam Cheikh Ibrahima Fall moo yebal doomam ju baax ji di sëñ Moustapha Fall ñii sëñ Moustapha Fall la ilaha illallah ni na sëriñ bi mi ngi sant la ilaha sëriñ baa ngi ñaan ndax positif ba mag bi ngeen la ilaha illallah ak bëgg la ak dogu la positif la la ilaha lépp lu ci waay bëgg na ko fas biir ak biti ndax ndimbalu boo gis sëñ Moustapha Fall nee na ci ndigalu wajuram mu tedd wi la ilaha saay nga xam ne suñu njëriñu tey ak suñu njëriñu ëllëg ci liggéey seen maam la ilaha na ci nekk rek ginnaaw nag jiital nañu ko la ba nga xamante ni moo ci des bu toll ba ñu fukki xaaj juróom-ñeenti xaaj nga jàll na benn doo ci des tracteur yaa ngi bas yaa ngi nag yaa ngi
mbooloo maa ngi ci jëpp jiite nanu ko daaneel maa jënd geso moom daal du ñëw fii waar wi dinu daal waar wi daal du wër moo koy daal ay ca murit ay ca murit ay ca murit ndigal jógee jëriñ jum la moo nu fi bàyyi nag noo ko fi bàyyi dugul kat di muñ am ngeen ngeen a musal bi jërëjëf la ilaha illallah